au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Nak gaay fu ma koy ibé nak moy assemblée bi loolu la moy que ñun and sàmm jikko yi jugaat nañ comme ni ko sénégalais yépp bëggee ne ñu criminaliser li nga xam ne mooy homosexuel mooy góor jigéen góor guy sëyee moroomu góoram muy ñu def ko ci constitution mu nekk acte contre nature mais utaluñ ko maanaam utaluñ dañ ko boole si foofu te bokku fa ñu bëgg ñu ber ko baral ko daanam mais ñoom comme ni ñu beralee daanam crime vol de bétail délit la woon mais assemblée bi ñoo ko voté ñu def ko crime parce que lan moo tax parce que vol de bétail bi daa taxarnaas yi waa léegi viol aussi ñu def ko crime mais pourquoi pas waruñu mën a def góor jigéen crime pourquoi pas mais nag bu dee régime Machiavel la régime bi nga xam ne nouvel ordre mondial lay wax régime nouvel ordre mondial moom nañ waxante dëgg régime nouvel ordre mondial non mënul xeex góor jigéen parce que nouvel ordre mondial ñoom jàpp nañu ni yàlla existé wul nouvel ordre mondial ñom japp nañ ñi néew di doole yi ak pauvres yi dañoo wara dé on doit diminuer la population mondiale te diminuer pour nga mëna diminuer la population mondiale góor jigéen a ci gëna gaaw il faut ñu xam enjeu yi ñun ndaw ñi ñun Macky Sall daf ñoo bolé ci gouvernement mondial gouvernement de nouvel ordre mondial Macky Sall daf ñu cee bolé ñun sénégalais yi il faut que ngeen xam ko motax Cheikh Omar Diagne da ci doon léral lu bari motax mu nekkam ci biti du leen arrangé moo tax ñu acharné wu ci kawam di ko tëj ma leen di sadawaat di leen nuyuwaat Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye ak ña fa nekk ñëpp kenn mënu leen lim moo tax du ma leen bëgg di lim parce que boo limee kii bàyyi kee ñoom ñëpp rek waaw ñoom ñëpp rek góor yàlla yooyu yëpp rek waaw xam nga ñu ngi ak ñoom de tout cœur quoi xam nga te li ngeen doon wax ñu ngi nekk fii di ko wax moo tax Macky dafa war a def évaluation ci jàpp gi ngay jàpp nit ñi quoi. yow boo jàppee ki ngay jàppaat bu génnee kooku day gën a xat koor ñi fi bàyyi aussi ñun ñu ngi nii jàpp nañu nit yi teewul ñun ba tey ñu ngi wax suñu soxla te kenn mënuñoo tee wax suñu soxla kon nit booy def benn mbir sax da ngay xool yan effet la def est-ce que am na ay effet positif par rapport ak li nga ci bëgg mais yow ngay jàpp di tëj di toroxal teewul ndaw ñi tey lañ la gën a wan ginnaaw tey lañ gën a déterminé tey lañ gën a gëm lu ñuy def soo jàppee kenn sax keneen mooy génn ku gën a xeeñ di wax la kooku doon wax wala muy wax lu ko raw da ngay évaluer nit ki lu mu metti del évaluer léegi nag fi ma nekkoon di leen wax ni gouvernement nouvel ordre mondial ñun Sénégal donte ay doomu jullit lañ ñu ne dëkk Maam Bamba ak Limaamu Laay dëkk Bu Kounta Ndiassane comme nuñ koy waxee dëkk la mais dañoo am gouvernement boo xamante ni wala boog république boo xam ne dañ ne yàlla yoonam nekku ci il faut ñu xam ne ñun république bi ñu nekk code de la famille bi ñu ko fi dañ teg ku mel ni maam Cheikh sëñ Cheikh Mbacké ak ki nga xam ne mooy maam Abdoul Aziz Dabakh ak ki sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy doon nañ ci dox ay jéego yu bari ngir code de la famille bi nga xamante ni moom lañu république bi wala moom la ñu gouvernement maanaam république la moom lañ ñu indil am na yu ci bari yoo xam ne méngoowul ak diini lu mel ni tey la prostitution légalisée nañ ko 1969 tey loo doon jullit tey yaa ngi participer ci cagatu tey xamuloo ko yëguloo ko je m'explique doomu jullit nga mais sa 18% ak impôts yi lay dagg ñoo ngi cay faj prostituée bi parce que prostituée bu am carte état reconnaître ko
état moo koy subventionnel ay pajom à 50% te état c'est toi c'est moi c'est nous état amul poche amul xaalis état suñu poche lay jëlee potu meew bi ngay jënd ci boutique bi ñu dagg ci 18% boobu keesu nguur lay jëm salaire bi sa salaire li ñu ciy dagg noonu boo def SDE yooyu yëpp dañ koy dajale nag pàcc bu nekk ñu def jafleel ko réew mi léegi nag yàlla dogal na comme suñu charte nday réew dafa ne jigéen bu amee 18 ans lu ko ëpp su majeure su ko neexee mu choisir dundam te choisir dundam boobu noonu bu ko neexee mu jaay boppam li am solo mooy na ñëw état encadré ko état bu ko reconnaître ba jox ko carte état da koy subventionnel fajom te état mooy ñun il faut que ñu xam enjeu yi xam ci lan lañ nekk des fois nga gis ku ne man doomu jullit laa man du ma xalal du dugg ci lu mooy sa alal mu ngi dem ci mooy chaque jour te yóbboo ko li metti nag mooy 95% de musulmans ñu bind suñu code de la famille jigéen bu demee ba majeur yaayam bëgg ko papaam bëgg ko moo xam bu ko neexee day jaay boppam am na ci droit su ñëwee ci nguur daggal ko këyit jox ko carte légal na fu mu neex ci trottoiru Sénégal taxaw jaay boppam te état desul doyul de da koy subventionnel pajam à 50% man sama jabar bu dee wasin du caga nit ku baax la bu dee wasin maay fay 100% waaye caga bi soo feebaree ngeen baal ma ci terme bi mais prostituée bi kuy jaay boppam su tawatee bu amee carte bu demee dañ koy allerger fajoom te état du Sénégal moo koy fajal kon yow mi jub yow mi baax ñun ñi baax ñun bu ñu feebaree ñooy fay à 100% wala suñu jabar mais suñu sœur bu dëng ba dem am kartam nekk caga état da koy subventionnel pajom gis ngeen il faut la promotion de la médiocrité léegi nag nga toog nga ni man jullit laa sama yoon nekkul ci politique bi mais attention politique bi mu ngi jël ay décisions yu lay yàqal sa ngëm te yëguloo ko moo tax magi daara yi Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla fayal kenn mënta wax te du ko ci boole damay bëgg a def wax sax te des fois du ma tudd Sonko mais mënuma ko il a trop fait dafa def loo xam ne mënoo ko tëb mënoo ko jékki yàlla moo ko dogal des fois ma bëgg ko féniti quoi wax leneen mais mënuma ko bañ a tudd parce que éveil de conscience de masse bi ak xam-xam ak focus bi sénégalais yi focus seen réew daf ciy jouer rôle bu extraordinaire te il faut être reconnaissant dans la vie wax sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax dara il a réconcilié la jeunesse sénégalaise et les marabouts et doomu daara avec la politique bu njëkk politique ñun ndaw ñi dañ ko wanoon ginnaaw wàcc ko par leur comportement te ñoom ñoo ko def nag systématiquement pour continuer ñoom di ñu gën di use ñu bàyyi leen ak terrain bi ñuy doxal nu mu leen neexee bu ñu paree seeni doom ñëw doxal ñun ñu topp ci système LND bi lutte musique danse taaxuraan fecc way jeex na naan non Sénégal de ku fi ñëw toog comme ñëpp ngay mel loolu lañ bëggoon mais malheureusement wala heureusement pour nous dafa am benn biddiw bu fànq muy Ousmane Sonko ñëw benn am benn discours bu poignant ñëw xamal sénégalais yi ne leen hey yéen a ngi def erreur la politique c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité politique lu dagan la lu baax la mën nga koo def teewul nga jub soo amee compétence kaa ñu ànd defar réew mi lii la Ousmane Sonko woote ne fuyez pas votre destin ñëw leen ñu ànd xeex defar réew mi parce que pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution ngeen gën a partager donc moo tax république bi ñu nekk dafa ne yéen ñiy ñëw kuy ñëw muy jullit muy chrétien bu fi indi sa diine comment on peut nga nekk pays de croyants la ñu wax 95% de musulmans 5% de chrétiens kon loolu pays de croyants la en 100% léegi pays de croyants nga teg fa république boo xam ne dafa ne leen yéen ñi gëm te yéen a tax ñu teg loi yi yéen a tax ñu teg texte yi c'est pour leur bien-être moo tax ñu teg benn république ñu ne leen nag ku ciy ñëw bu mu indi ngëm-ngëmam na nga ko bay sa kër fii lu fiy doxal mooy lu ñu ko tuddee sax tur ba waay mu ngi may raw laïcité te laïcité n'existe pas république maçonnique moo am république maçonnique ñun lañ nekk moo waral projet de loi wu góor jigéen kenn du ko voté ci république maçonnique noppal leen seen bopp nañ àndandoo xeex changé dindi fi régime bii mën a nag soog a jubbanti suñu réew ci jikko yi mais avec ce régime là mënuñu fexe ba jubbanti Sénégal ci ay jikko ak ay valeurs mënul nekk parce que république maçonnique la dañ lay sàkketoo naan le pays laïque laïcité n'existe pas la laïcité c'est la religion de ceux qui n'ont pas de religion et nous on a déjà notre religion am nañ jullit am nañ chrétien kon mënuñu doon ay laïque on a une religion déjà am nañ ko nañ na kay dañoo supprimer suñuy religion yow indil ñu religion Machiavel indil ñu religion nouvel ordre mondial ñoom nee nañ il doit diminuer la population mondiale te Bill Gates ca la bokk moo tax Covid bi mu jotee ñu ne Bill Gates mooy séddale ay vaccin di ko may pays di ñu ko may pays dama ne non mais c'est scandaleux c'est contradictoire nouvel ordre mondial
on doit diminuer la population mondiale parce que nit ñi dañ fay bëri di surtout pauvres yi dañoo war a dee ñu wàññi àdduna bi parce que àdduna bi dafa bëri nit léegi Covid am ñooñu ne ñoom ñooy indi ay vaccins yu ñu wéral ñun moo tax man kenn jamuma ko laay laa dama koo alaamal ni sama laaxu ngénte barki ndaayaan awa balla am na nag ñu doon vaccin mais ñu ci bëri gaañu nañ waaw man xam naa ñu bëri ñu vacciné woon gaañu nañu waaw donc xaw ma nag yàllaa ko dogal xaw ma waaye daal man moom risque boobu du ma ko jël parce que yéen da ngeen a war a dee dañoo war a wàññi àdduna bi parce que dañoo bëri xëy suba ne day may ay vaccin pour nit ñi wér gars yi xalaat leen kon bi ma ci déggee Bill Gates rek laa ne ah j'arrête même bu woon loolu sax man moom musuma gëm yooyu quoi ndax bëy li mu daan dundee ba sax si ki mën na koo dund ba xëy dee kon fi ma nekk laa bëgg ngeen nekk fa ñun ñëpp ñu nekk fa ngir ñu mën a dimbali Sénégal mooy ko ñu xam li xew kon tey li ñu dal moo ñu dal te daf ñuy dal te li ñuy dal fekk gouvernement bi mu ngi fi régime yi mu ngi fi daf ñuy continuer di dal parce que régime bi ñu nekk di ñu doxal gouvernement bi république bi ñu teg préparé wuñ ci ñun suñuy valeur ak suñuy ngëm-ngëm dañuy nax rek mais boo xoolee au fond li ñu teg sa yépp lépp c'est maçonnique beneen bi aussi yow mi ne jullit laa man góor ma jullit nga dëgg la waaye na nga xam ni sa réew doxul ci ay charte bàyyiwul xew sa ngëm-ngëm boobu te du yoon république bu ne wala texte bu nekk dafa war a bàyyi xel réew ma ña koy dëkkee seen ngëm-ngëm nit ki mënoo teg ay loi teg ay texte mukk tam mu sukkandikuwoo ca réew ma ña fa ëpp ca lañ gëm te Sénégal sunu texte yi ak sunu loi yi bàyyiwul xel sunu ngëm-ngëm yi muy ñun jullit yi muy ñun chrétien yi mais loolu dañ ko war a xeex c'est pas normal c'est pas normal république wala loi wala texte dafa war a méngoo adéquat approprié ak askan ba la ñuy dund loolu mooy dëgg léegi nag loolu changement moo koy indi te loolu c'est facile à comprendre c'est pas difficile man jànguma sama jàng soriwul mais gëstu gars yi nañu gëstu parce que gars yi bëgguñ ñu xam nañu jaral suñu bakkan parce que jàng sax taxut a xam quoi déjà xam nga mais nañ gëstu parce que suñu lu ñu tële war nañoo xam li ñu tënk xam suñu réew ni muy doxee loolu dafa am important parce que ñoom loolu rek moo nekkoon seen atu mooy ko ñun xamuñu woon et cherché wuñu woon pour xam dañoo nekkoon ay innocent jébbal leen nguur gi bàyyi ko ñoom seetaan leen ñuy def lu leen neex léegi nag bu ñu commencé yeewu du leen arrangé moo tax Ousmane Sonko nekk menace ci ñoom parce que éveil de conscience bi mu def taal bi mu taal xel yi loolu baaxul parce que kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu te nguur gi dafa yàgg bëgg gars yi di nelaw parce que suñuy nelaw la ñuy dundee nga nekk ku compétent nekk ku jub nekk ku baax ku am compétence nga ne man je ne ferai jamais la politique ñu ne lu tax nga ne non politique yëfu sàcc la bon ñi koy def dañoo bon ñoom loolu lañ si jublu woon pour nga bàyyi leen ak terrain bi c'était ñu ko defee noonu c'est systématique léegi en étant bête nga nekk jeune bu compétent war a ñëw dimbali sa réew nga dem toog Europe ne fa wala nga nekk Sénégal fii sa yoon nekkul ci réew mi nu muy doxee da nga désintéressé wu nga ni da ngaa démissionné te boo feebaree si hospice yi boo demee politique yi ñoo lay gérer soo demee si loo soxla ci administration boo demee politique yi ñoo koy gérer tey boo nee sama yoon nekkul si politique suba dina am lu la dal loo xam ne politique bi moo la ko teg pourquoi pas nga dem doxal ko mu baax nga bañ ko bàyyi ak moom kon ànd sàmm jikko yi li ma gëm mooy lii rek le Sénégal mooy ñu fexe am majorité assemblée nationale te niñ koy amee mooy 2024 ñu fexe ba teg li ñu bëgg a teg ba nga xamante ne tey sunu assemblée ay jullit ñoo fay nekk ay faux musulman duñ fa nekk nga xam ne dañuy am musulman ci tur ak ci sant tey yaa ngi naan man damaa baax damaa jub non jigéen dañ ko war a maye boo mayee sa doom bu jigéen bu am 16 ans bu la porter plainte doo taxaw dañ lay jeel te pourtant loi moo ko wax on l'ignore man dem naa commissariat gis pa buñ fa teg ak benn mais ak benn imam ñu leen di enquête parce que dañoo may xale bu am 16 ans xaw ma xale bu am 16 ans te doomam la putain sa code de la famille boobu noonu moo wax loolu mais amuñu droit maye koo xam ne majeurul wala nga maye nit ki sans son consentement te xoolal ñun suñu waajur yi ñun nañ xool rek suñu waajur yi ak ñi ñu weesu ñooñu xalaatuñu woon sax ñu naan ay da ngay dem day bëgganteeg yooyu dañ lay teg ci ko parce que jigéen nee nañ du bëgg day miin te jigéen bëgg na lu baax mais bañul lu bon te jamono jooju ñu doon teel a maye jigéen ñi sax tey jii moo gën a raw tey ku doom sa doom bu jigéen te teeloo koo casé boo moytuwul nga ñàkk ko parce que jigéen ñi xale yi léegi dañoo gaaw a progressé dañuy gaaw a meññale ba pare nekk ay xale yu ndaw mais seen âge u xale lay doon yor taayu jànq taayu majeur taayu jeeg
léegi kooku soo ko teelul cage récupérer ko teg ko ci axe may ko ci jëkkër ju baax mu dem sëyi te yàlla tax ñu ne la non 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 doo ko mayee te ñoom ñi naan la waroo koo mayee ndax am na 16 ans bu amee 13 ans ñu ngi koy jàngal économie familiale ñu ngi koy jàngal science de la vie et de la terre SVT la je pense di ko jàngal vagin comment nan lay sëyee ba du ëmb nan lay sëyee si cycle bi mu nekk ba du ci jëlee ëmb nan lay solee préservatif man jàng naa ko ba may def 4e je pense laa ko jàng te moment boobu code de la famille nee na ma kenn waruma maye te awuma 16 ans man jigéen bi moom bi ne ma kenn warulaa maye ndax ma am 16 ans awuma 18 ans ñu maye ma moom à l'âge de 13 ans 14 ans mu ngi may jàngal nu may sëyee ba du ma ëmb xoolal contradiction boobu ci école Machiavel bi yaa ngi ne waroo ko mayee 16 ans waroo ko mayee te majeur parce que da nga koy gaañ parce que xale la xamul loolu léegi à l'âge de 14 ans 13 ans nga koy jàngal nan lay sëyee ba du ëmb ak nan lay régler ay cycle yaa ngi comprendre foofu bëgg a waxee donc moo tax nga xam ni c'est de la manipulation ce qu'ils font maanaam li ñuy def c'est de la manipulation te li ko fiy jëlee rek mooy une révolution pacifique nag lañ bëgg mooy jëlee Macky Sall ci ay urne moo waral bi mu ibbee ay buntam bi mu ibbee bindu mi ndaw ñëpp jug nañ dem bindu ji sans excès et dans le calme jël seen responsabilité léegi nag ci moom lay des kon parti bi ma doon wax ci wàllum góor jigéen lii laa ci doon yaatal mooy que au-delà de góor jigéen moom la ñuy wax mais suñuy doom yi jigéen yàlla bu ñu xam dëgg-dëgg loi parce que bu ñu xamee dëgg-dëgg loi dootuñu leen yar nañu ñaan yàlla suñuy doom yi jigéen yi ñu bañ a xam heureusement yàlla dimbali nañu ñoom ñëpp duñu am chance fréquenter école ba xam lépp mais suñu xamoon seeni droit dëgg kenn dootu leen mën a yar parce que dañ leen a protéger bu baax a baax ci constitution bi dañ leen a protéger ci code de la famille mais heureusement ba ñi ci egg ci yenn njàng yi ba mën a xam ràññee bariwul nañu sant yàlla si loolu waaw kon foofu laay daanelee ci côté projet de loi bi nga xam ni député yi groupe parlementaire Yewwi Askan Wi à travers Ababacar Mboup di suñu président ñun waa ensemble jikko yi dem nañ yóbbuwaat ko pour une deuxième fois waa Benno Bokk Yaakaar waa Kër Ñàkk Jàmm daal di koy rejeter ne duñ ko def parce que déjà loi bi am na fi ba pare te loi bi ça parle de contre nature qualifié wul góor jigéen ci biir loi bi contre nature lay wax te contre nature ça mun li mu ëmb daa bari moo lay wane ni amul benn góor jigéen bu Sénégal tëj ci kaso bi ñaata góor jigéen lañ jàpp bu ñu demee ba gendarmerie fa la ñuy rawee bu ñu leen di kay pare bu ñu ful bi di dem ñu leen di libéré parce que amul benn code criminalisé loolu ñuy def acte contre nature lañ wax te nag acte contre nature nga def ko ci publiquement kon soo tëddee sa biir néeg nekk góor jigéen di ko fa def parce que waa koñ xam ne yaa ngi ko fay def ku la mënta fekk ci biir jàpp la wala bu la filmer sax dootu ko defati te mënoo ko xam daal kon góor jigéen ñi au contraire au lieu que ñu ne dañ leen fii punir république bi wala loi yi daf leen a mbaa yàlla